Cheikh Ibra Fall amul morom. maam Cheikh nee na weeru koor la samay sañ-sañ di dolliku. ñaar fukki fan ci weeru koor la feeñ jamono, ñaar fukki fan ci weeru koor la ko Sëñ Tuubaa nangul. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. ku ma ci jox lu tolloog tànk ma fàggul la ci lu dul yàqu te boo faatoo ma tàbbal la aljanna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محا بلائي ومحا أمرادي وبردات قادري أغرادي وعن شرار الخلق والرزايا والجن والشيطان والبلايا سد لساني نور الجناني سفي أماني وادي البراي بارك ما في رايا فال mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax tey jii ñoo ngi fii kër Cheikh Moussa Mbaye nañ ko baaxawoon di defee ci talaata ju ne ñu dikk fii waxtaane Cheikh Ibra Fall kon tey jii mbokk yi ñu fas yéene dellu si waxtaane Maam Cheikh Ibrahima Fall ak dajem ak sëriñ bi muy ñaar fukki fani koor ñaar fukki fan ci weeru koor fas yéene ko waxtaane rek mbir ci xew ànd ko si mbokku taalibe sëriñ Ismaïla Ndiaye ni ko baaxoo waxee rek ànd ko seen mbokkum taalibe sëriñ Mbacke Mbaye xasaay ñu préféré di nuyuwaale bu baax a baax suñu Xaadim Mbaye moom mi daan toog ci wetu càmmoñ gi wax dëgg yàlla ànd ko suñu borom dool yi taw feexal moom saa su ne rek mu ngi bàyyi xel jataay bi kon ñu jox rek sa Isma mu nuyu bu ko defee bu nuyoo mu nekk jox suñu Mbàkke mu tijji ñu jataay bi ñu soog a tàbbi ci waxtaan bi. jërëjëf sëriñ Cheikh bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi ala kulli haal allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima assalaamu aleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir sunu borom yokk aw fan ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa sunu borom kartanal ko ci tam ànd ak mbokk taalibe yëpp ak jullit yëpp waaye noonu la nuyoo xalifa yi ci réew mi yëpp Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ñoo ngi koy ziyaare bu baax di ñaanal mboolem ñu yéene liggéeyal Seydi Hadji Malick Sy suñ borom kartanal ko ci mu ànd ko ñun ñëpp ak taalibe yëpp waaye noonu la ne jaale yi xalif général bi nga xam ne moo fi bàyyi ko di njiital xadra yi ñoo ngi koy ziyaare suñu mbokki xadra yëpp di ñaan yàlla na ko maamam rasulillahi teeru te fulal ko mboolem lu mu ko doon liggéey ki nga xam ne moo ko fi wuutu ñu ñaanal ko ci barke maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom woyofal yan bi noonu lañ koy ñaanale xalif général xadri yi ak layen yi ak ñun bokkal réew mi yëpp ñuy ay kilifa noonu lañ koy siyaaree ñëpp di siyaar sëriñ Soxna Baye Mbacke sëñ Baytaal mi nga xam ne moo nekk ci technique bi ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci teewlu bi ñoo ngi ci siyaare ñëpp di ñaanal Sëriñ Bachiru Fall alxuraan sunu borom yokk leeram te woyofal suuf Tuubaa ci kaw waaye noonu la ni ñaanal it Sëriñ Jaga Jóob sunu borom yokk ay leeram te woyofal suuf ci kaw di siyaare ka ñaanal sama buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mouhamadul Bachir Fall moom Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye noonu la ñu nuyoo xalifa
Serigne Bakka Fall bi muy Serigne Cheikh Fall Cokke di nuyu ki nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Moustapha Modou Mbenda suñu borom guddal aw fanam te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall lépp suñu borom kartanal ko mu ànd ko taalibe yépp bismillah ba kàddu yi jëf sëñ Isma lii am na solo lool sant nañ bu baax a baax mel ni njëkk fee ñëw tey kon moom wax dëgg yàlla lépp fees na teel sant nañ bu baax mel ni li ma bëgg a jox rek sëñ Mbàkke mu tijjil ni jataay bi te ñu yokk mbokki taalibe yëpp rek hamdi wa sukri man kulli bizar lor dun sutin anta zarzar la sana wardan bila sikhati وزغادني من بني ديمان انزار لله كل لدى بار مبكمة يدعن في أرجم من زار إن الذين إلهي زار غزد زيارة الفارق دارين أوزار إن الذين إلا في السرسار غزدوا زيارة الفارق دارين أوزار jërëjëfate Serigne Mbacke Mbaye xasaayit njàngam mi neex na lool am na solo lool xol yëpp sedd na kon rek ñu fas yéene ànd ak suñu gan gi tey jii ñu fas yéene waxtaane suñu jàmbari joojee di maam Cheikh Ibrahima Fall daje gi mu daje woon ak sëriñ bi màggalu ñaar fukki fan koor gi mu mel ni àjjuma bi di ñëw lay doon ñu fas yéene tey rek toog bisub talaata gi waxtaane ko kon nag sëñ Isma tey jii soo ñu doon indil diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ bi ci njëbbal gi ak ci daje gi ak ci màggalu ñaar fukki fan koor gi kon sëriñ bi noonu ñu koy indi lay daal. jërëjëf sëriñ Cheikh na day mel ni wax nga solos gitaay bi waaye tey day fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor su ne fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor nag daa am lu muy symboliser ci lislaam muy xasatul badar bisu tey ji la diine am ndam doonte yàgg na koo am waaye badar daa ràññe ko ci xare yi bu fekkante ni woon ni bari waaye mbooloo day taxa gañe ab xare kon jullit yi doon gañe ndax bu dee ci wàllu lim yahuud yi ñoo ëppan jullit yi kon mën na ni jullit yi ñoo gën a néew ci saayir waaye nag danoo ànd ak ki nga xamante ni moo mat a àndal ginnaaw sunu borom subhanahu wa taala danoo ànd ak alayhi salaatu wasalaam nga xam ni suñu borom moo ñu wax ci alxuraan ni ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum nga xam ne wax na ne alayhi salaatu wasalaam di yonent yàlla muhammad mooy mujj ci yonent yi suñ borom yabal ko mu tombeek ñoo nga xamante ni biñ tudde ay yahud mu métti woon lool ci ñoom waaye li suñ Musaa Ka keroog la yàlla daaneel kéefar yëkkati lislaam loolu doy na tiitar dañ koy day feeñaat bis ba ne ci xew-xew bi nga xam ni moo doon xaswatu Badar kon ñu ngi seen ndokki jullit yëpp di ci siyaare jullit yëpp di ñaan yàlla nga yàgga fekke
te yàgg koo màggal ndax bis la nekk bu jara màggal sëñ Soxna nga laaj ma laaj boo nga xam ni tey jii mooy solos bërëb bi solos gitaay bi tey laaj boobu nga laaj la dañuy jëkkee am nga Cheikh Ibra lu mu si man di doom loo ne dañ koy commencé sa commencement ba ngir Cheikh Ibra ku ñu wax soxna Seynaba Njaay mooy wajuróom bu jigéen Serigne Ahmadou Fa Roqaya mooy wajuróom bu góor nga xam ni boo toppee càllal ak wajuróom bu ne Sëñ Modou Fa Roqaya soxna Roqaya Fa la ko jur soxna Roqaya Njaay ko jur soxna Roqaya Njaay Saliou Astu moo ko jur Saliou Astu Sayar Maram moo ko jur Sayar Maram Manjaay Fatim moo ko jur Manjaay Fatim Bakar Waqi moo ko jur Bakar Waqi Samba Sadio moo ko jur Samba Sadio Demba Njare moo ko jur Demba Njare Maba Buri Njéeme moo ko jur Maba Buri Njéeme Njaajaan a ko jur Njaajaan Aba Dardahi Bakar Daaro Mor ko jaan Xataab Umar bun Xataab nga xam ne boo toppee càll la gi day dem ba si Abdul Mutalib maami alayhi salaatu wasalaam kon bu toppee càll la gi day mel ne day doon direct si saxaaba bu mag bi nga xam ne keroog bi mu buggee si diine keroog la génn commencé nag fësal diine yi yëkkati génn julli gi di ko def si bërëb bi fasantikoo yi nga xam ni bisu keroog sax la génne Seydina Bilal ngir mu war a taxaw nu yéeg ci kaw kaaba bi nodd ba ñëpp xam ne tey jii lislaam am na gan gu bees goo xam ne moo si dugg muy Seydina Omar ibn Khattab Cheikh Ibra nag mi ngi feeñ jamono si atum 1855 waaye comme dat daa baaxoo soppiku am na ñu ni mi ngi feeñ jamono 1856 Cheikh Ibra mi ngi bokk si askan wu naa njare ak wàq ndax Cheikh Ahmadou Fa Roqaya moo ko jur ak soxna Seynaba Njaay waaye jamono yi day tëdde noo xam ne yenn saa yi dañuy waxe noo xamante ni dañuy bëgg a jox soxna Seynaba Njaay ab ceddo waaye doonu ko woon ndax moo Serigne Cheikh Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall aw lef si alxuraan soxna Seynaba Njaay moo leen ko jàngal kon kookee du woon jaayir waaye si Cheikh naa ma bëgg a taxaw ci point bu am solo ndax bi daan ka ni njëlbeenu koor gi daa am kilifa gu ma woowoon di ma laaj Cheikh Ibrahima nan la def ak alxuraan nga xam ne ba ma ko ne mokkal ko jëfe ko tafsir ko bind ba fi loolee da koy yéem ba nam ko fekkan mu tëdde woon ni sax daa soppiwaatal aw tëddi ni loolu day gan la si saay nopp ma ne ko ndax si nettali niwi la ndax Cheikh Ibra wattu na alxuraan ndax woy juróom bu góor dafay teel a jóge waaye mën na ni li bari si wàllum xam-xam ndijaayam moo ko si def ak soxna Seynaba Njaay bii ma la wax léegi ni la aw lef si alxuraan moo ko def si moom moo maam Salim Fall waaye Cheikh Ibra bi mu gane see jamono soxna Seynaba Njaay dana indi naa am bëri si làmb ji waaye nag xawma fu mu bàkkoo bi bàkk jotee rek la bàkk kon Cheikh Fall def ni doomi soxna di def muy wattu alxuraan ba miin ko ba mokkal ko def ni doomi soxna di def wattu alxuraan ba tafsir def ni doomi soxna di def wattu alxuraan ba bind ba fi muy Jazbul Murid nga xam ne am na ñoo xam ne lu mu bari xam-xam Jazbul Murid moom buñ dikkee dañuy taxaw ñu leeral leen ndax yëg-yëg bi Cheikh Fall di am si doomu aadama ba boole ko si njabootam yëg-yëg boobu lay am ba mbiram mi ku bokk si ak njabootam ñooy ñëw ñu leeral la ko loo bari xam-xam boo ñëwee si Jazbul Murid da ngay taxaw ñu leeral la ko
nga xam ni Jazbul Murid lu ne Cheikh Rafal wax na ko fi loo nga xamante ni xajoo si gataay waaye ñu jëkkante waxtu bi sëy bi nga xamante ni ku baax ki mi ngi koy feeñ suñ ko mënee waxe noonu Cheikh Saliou Fall da ko doon wax ni Ibra Fall sa waay te ñëwoon na fi bii mu ni bu ñëwatee da nga tibb tànk boobu la nga bind moo bind ba fi mu ne ko koo xam ne buy ñëw doo xam fu mu jaar waaye buy demee doo xam fu mu jaar nooy tibbee tànkam bés mu ne ma Ibra Fall sa waa ji day boo demee si sama ruumu nday ba ma nga ma bind foofu turam nga xam ne wax nañ ne bi see Ibra ñëwee bi mu duppee këll bi mu jàkkaaroo turu Cheikh Ahmadou Bamba bi daa xam mujj waajur mu jigéen daal di laaj ni man day Cheikh Ibra Fall mii ki mi gis di tàqale ko sagoom ku mu waaye bi mu ànd ak maam Saliou dem sa àll ba bay ba pare di sarafal ni ko nan wut matt yóbbaale ko ca kër ga bi nu wutee matt mi bi mu taxawee rek maam Saliou ne koy Ibra Fall sa waa ji day turam bi ñaxu salguuf gi mi ngi ma koy wax Ahmadou Bamba ñaxu salguuf gi mi ngi ma koy wax mu ne kon nan wut matt yóbbaale ko ci kër ga bi nu wutee matt bay toll si takk ko ndax booba buum amul booba ay xànc lañ doon takk ndax dégg ngeen ci turi Seera Faal yi si gën a siiw yab sa xànc faal da ci am waaye Seera Faal boo ko mosaan a wax yebal xànc mu ne ma takk sa matt boo ma yebet may takk sa matt ndax booba xànc amut woon Seera Faal bi nu wutee matt mi ba wut xànc bi ba di ko takk niñ koy xëcce nii moom maam Saliou buñ ko xëccee rek la xànc ga tagg maam Saliou dóor loxoom ba suuf daal ni Ahmadou Bamba mu ne ko Saliou Fall li ngay wax lu mu mbaaru lan doon wax day bëgg a ñëw soo la ko xam ne ko ne ñoo ko fa sol ko gi sax mi ngi may wax aw turam Ahmadou Bamba moom Saliou Fall mu ne ko Fall mu ne ko naam wala làppeeka ndax wuyoo Mbàkke sëy daa ko indi si yoon ndax booba koo si woon naam lay wuyoo wala làppeeka waaye wuyoo Mbàkke nag Seera Fall ko indi si kër Sëñ Tuubaa mu ne ko Saliou Fall mu ne ko naam wala làppeeka nu waxe ko noonu mun ko mbaa xam nga ne du ma dellu ca kër ga ki may seet ba ma ko gisagut du ma dellu ca kër ga daal di commencé na wërëm bi fa la jële kopp bi mu doon baye gis ak garab mu lonk ko saf fil ko mu dam mu yor yat woowee moo indi yatu Baay Faal Seera Faal commencé dox nag di wër sëriñ bi képp koo xamante nii rek nee nañ kii ni góor yàlla la dana ko natt si yow waaye su ko nattee si yow rek dana xam ne doo moom ndax joxoñu bi yàlla la toog Seera Faal soobu yoon nekk ci daje gëm mi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne ndigalul yàlla la ci am ñu ngi ñëpp sunu ñëw si sëriñ bi dogaloo yàlla lañ ci ñëwee ak ndimbal waaye Cheikh Ibrahima Fall nag mooy si ñëwee ndigalul yàlla wala suñu Musaa Ka ne mos nañ xibaar ak njëbbuloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ni ko Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe xam nga sëriñ bi muy man Cheikh Ibrahima Fall moom bi muy dem si Sëriñ Tuubaa néewul woon nit koo xamante ni danga daa wuttuwul alxuraan wala daa amul benn maqaam waaye Seera Faal nag bi muy ñëw si sëriñ bi mel na ni doomu soxna di mel xam lu bari waaye la mu waxam ni boo ëppee doole doo nogg toog jiitu nekk gaañ loolu rek moo ko tënk waaye dari sëriñ suñ borom mi ko di jamono ju ne li may def dama koo def si kenn waaye jamono ji nag li may def naa ko si Cheikh Ahmadou Bamba demal nga wëri mu sóobu yoon wi nag di wër képp koo xamante ni rek góor yàlla nga dana la nangul nekk fa yow boo xamee ne du yow rek mu dem ndax xam na ko sax waaye yoon moom noonu la baaxoo sëriñ Seera di wër jaar si dëkk yu bari waaye bi nga xamante ni ñëw na dëkk bu ñuy wax Sin lay kan Cheikh Moulay Fall moo fa nekkoon yàlla yokk ay leeram ñibbi na aljana
la ne ko sa sëriñ bi ngay seet day bu doon ab dëkk benn borno ba ma nga Badar Gueye bu doon ab dëkk benn borno ba ma nga Badar Gueye sëy bi jóge foofa dugg sa biir armée la ñaanal leen continue dox di wër wuti nag Badar Gueye bi mu wutee Badar Gueye la fekk Sëriñ Tuubaa tamit yónni na sëñ Maxtaar Touré ak sëñ Adama Gueye yónni ko Taïba Dakar bi mu demee Taïba Dakar sa booba jamono fekk sëriñ bi yónni na sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré moo tax sëñ bi saa nga naaw Maxtaar Touré nga yéni coor yéenu ko jëm Mbàkke Kajoor mu gis fa Cheikh Adama Gueye mu sànni mbiram daal di co may mu daja fa ak sëñ Adama Gueye mu wan ko Bamba mbër mu rëy mu nga xam ni bi mu àndee ak moom yenn saa ñu nettali ci loo xam ni bokk sa ndax Cheikh Ibrahima métu doon noonu ay romano jaan dogot refe ne ma yotaale ko sama sëriñ ba ma jëm te gisuguma ko yooyu moom laneen la ñun waxuñu nu loolu ni noonu la demee waaw ay dem si làmb yooyu Cheikh Ibrahima métu doon noonu ndax joxoñu yàlla la topp ku topp joxoñu yàlla nag di wëri ki nga xamante ni digalul yàlla nga am di ko wëri am na yoo xam ne doo ko def ndax seerafaal booba lu nit di am rek muy maqaama booba am na ko waaye da di bëgguñoo dimbali suñ borom bëgguñoo dimbali moo tax sabab bi mu jaare ko ci lii alxuraan mokkal ko tafsir ko biir ak biti yàlla may ko muy jàng ak di jàngale ak di taalif ba làq xam-xam yëpp nekk aalif daane dem na ba jeexal xam-xamu sharia nekk salma te amul tariqa muy yeggul ci yàlla mën na yeggale mu lis xaar ñu wan ko mbër may séddale mu di ko wër bu gis ko jox ko lépp daal di ne yàllaa ngi bu kenn nax boppam ndax sëñ Bamba yàlla la ñuy xool ci moom léppam yàlla daram gënul yàlla kon li ngeen dafa mat lépp teel a def lépp jaar fi loolu soxla di jaar am lu lépp am waaye ba tey am na lu mu bëgg moom kon loolu ñëwaatal nañ ci bu baax a baax ndax fi ne sëñ Esma mboolem loo wax lu ne am na ay dalin buntu yu bëree bari yu ubbi ndax dangaa wax léegi ni Cheikh Rafal dangaa tudd càllaleem waajuram ak i maamam ba ci Seydina Omar kon moom dafa mel dafa doon jàmbaar dafa doon ak njàmbaar ku ne xamu ne Seydina Omar jàmbaar bu ñu jàmbaare woon te nga tudd léegi ci ay waajuram diggante waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen lépp delluwaat ci ay mag ñoo xamante ni mag ñu am personnalité lañ ndax Cheikh Rafal ku ne xam ne waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor ci càllaleem diggante Njaajaan Njaay Maaburi Njaay Demba Njaay Samba Sadio Bakar Waqe Madiaye Fatou Sa Maam Roqee Njaay nga tudd ko léegi ak buur yi fi nekkoon yëpp di maam Cheikh Rafal ko Cheikh daal dafa mel ni dafa bokk fu rëy wàññi ko rëy xam nga sëñ Soxna day doy sëkk si tegtal ñu ni maam Cheikh Ibrahima Fall boo toppee ak càllalaam day dem si Seydina Omar doon na njàmbaar moom loolu kenn waxutu ko ndax Seydina Omar ku ne xam na ni bi mu ñëwee si diine joué na si rôle boo nga xamante ni ndax yonent bi sax daana ñaan ñaari Omar yi ñëw si diine suñ borom dogal ko si Omar ibnu Xataab mu ñëw si diine nga xam ni l'islam dem na ba am ay lim bu bari waaye lu muy def la ne da doon nëbbatu di ko def waaye bi mu yeggee na ba si ñeent fukki nit nga xam ni jàmbaar jii di Seydina Omar nag ñëw na moom lépp nag daa war a génn lépp leer nañ kon Cheikh Ibra dafa doon njàmbaar doon pas-pas ak pasteef bokk na si yax goo xamante ni dafa riis ndax xam nga dammelu Kayoor moom bi mu ñëwee si Lat Joor la sant Jóob Seex Rafal bi nga xamante tey jii bu fekkente ne addina la bëgg Cheikh ba ñëpp toogoon dafay doon toog bu doon addina lay wër kon Cheikh ba mu toogoon dafa doon ba ñëpp doon toog di falu yi boo dafa doon toog bu demee ba si kanam tuuti den si leeral lu bari waaye bi mu fa gisee nag Sëriñ Adama Gueye soo juumul foofu laa toll suñu saaka nee na mu sànni mbiram daal di ca moy mu woon ko Bamba mbër mu rëy sëriñ bi naa ko foofu ñeenti fan la fa si koor ñeenti fan la fa ëgg si koor bi nga xamante ni am na jiitu na fi si ñeenti fan si weeru koor sëriñ bi fatu juróomi fan ñeent ak juróom boo ko boolee ñaata la juróom-ñeent sëriñ bi xaata wax ak moom wax sëñ Adama Gueye ni ko liggéey bi lépp mat na mun ko lépp mat na mun ko
ndax amul ku ngeen àndal mun ko kañ am nañ jaay yàlla bi ngeen doon àndal ñu ni ko mu ni ko nee ko na yëg mu ni moom kat daa mel ne xel wi daa neexul baa du la gaañ mu leen nee ko na yëg bi nga xamante ni Sëñ Ibra ñëw na ba nga xamante ni janoo na ak sëriñ bi mu sukk sul mbaxana mu raam jël nuyu Sëñ Tuubaa su jot booba xew woon sëriñ bi fatu am fukki fan ak benn sëriñ bi génn ñu xaatabante nag seen xaatabante bu rëy bi nga xam ne bu woon ak bis bi ñun dara du mu jàpp mu ne ko loo bëgg yegg sa yàlla loo bëgg mu ni yegg sa yàlla sëriñ bi ni ko buñ xamal ne yegg la sa yàlla ñu ne ci c'est vrai ni ko tànkub yàlla laa topp ba fii te gisuma fu mu génne tànkub yàlla laa topp ba fii te génnul muy ñaar fukki fan si weeru koor dëppoog njeexantalu 1888 njeexantalu atum 1888 waaye ba tey si biir xaatabante woowu yonent bi dégg ngeen fi taarix bu ñu nettali ne nee na bu ñëwoon jamono ñu ne ko asamaan si moo doon tim yonent bi suuf si la daa dëgg di dox dinaa ko liggéeyal bay Xaadimu Rasuul Serapha tamit wane foofu mat gu mat sëpp ni ko ba mu ñëwoon jamono ñu woon ma bàmmeel ki may liggéeyal dinaa ko liggéeyal ba mu gërëm bu delluwaatee di tuuti ci ginnaaw waxam naa la fii nii la Serapha ne woon na Sëñ Tuubaa dinaa leen liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal te alal ju bëri la bàmmeelu Sëñ Ibra di génne ñu di ko dugalaat fii yoon wi waaye si ñaar fukki fan yi koor yi nga xam ni mooy dëgg-dëgg solo si jitaay bi nga xamante ne xaatabante nan loolu ñu xaatabante woon muy jébbal gi ak ni ñu war a wormaale la sëriñ bi ndax saxaaba yi mosuñoo toog ak yonent bi jege ko comme bu nga xam ne bu yonent bi jógoon sax mën leen a laal da nga ko daan sori respect boobu la Sëñ Tuubaa la Sëñ Ibra jëkk indi kër Sëñ Tuubaa ak jaayante gi Sëñ Ibra bi mu ñëw kër Sëñ Tuubaa fekk na fa bëgg Sëñ Tuubaa fekk na fa xam-xam fekk na fay pas-pas waaye daa am loo xamante ni dafay manqué woon te Sëñ Ibra mi moo ko war a indi teggi na war ma nga xam ni wax nañ ne léegi dina moo fi xewal soli sagar moo fi xewal saxoo sikar moo fi xewal nuyoo di raam nga xam ni kon sant yi nga xamante ni koo woo mën na Mbàkke kon Serapha la koy indi kër Sëñ Tuubaa fekk ko fa woon fekk ko fi woon booy nuyu sab sëriñ ndax dangaa war a raam fekk ko fa woon fekk ko fa woon booy nuyoo sab sëriñ waroo sol mbaxana fekk ko fa woon fekk ko fa woon booy nuyoo ak sab sëriñ waroo ko nuyoo ak loxoy neen fekk ko fa woon moo tax mu doon njëkk ma fa kër Sëñ Bamba doom waaye lu fa baax man daan ko jëkk-jëkk waaye Bamba ji yaa koy njëkk te yaa koy mujj yaa doom boo kenn waxal lu mu wax boo kenn tuuma njëkk ma fa kër Sëñ Bamba de waaye lu fa baax man waaw kon sëñ Isma bisum La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah ma wax la léegi suñu Cheikh naa ni la si ñaar fukki fan yi koor gi nga xam ne mooy solos gitaay booba xam nga Serapha ñaata at la am ñaar fukki at ak juróom-ñaar suñ borom xamal ko ni ko wëri kii mooy mos nay xibaar ak njëbbaloo bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom rancé ko jox ko say pexe dañ koy doxantu nii nag si mbedd mi waaye loolu rek buñ ci toogan fii di ko waxtaan ba déwén du jeex waaw loolu moo tax ba mu déggee ñu wax naan yàlla waxul kenn léegi mu daa doom ndax yàlla mu xuma ndax moom yàlla mos ne xibaar ak njëbbaloo bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko fu mu gis ak yàlla
waaw nee na day wax yàlla waxuma dara rek. seex naa loolu la nen yaram loolu la nen mën nañ ci wax ba suba du jeex si dañuy am fii rek mos nañ xibaar ak njëbbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ni ko Bamba moo la moom ñu yem foofu mën nañ ci waxtaan ba déwén waxuma la nag ñu yegg si raas yi ko jox ko say pexe. moo nag nag suñu borom moo ko tegtal murit tegtal ko yoon ba am murit di aw baraw pexe murit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex moom suñu borom mi koy tegtal sëriñ bi moo ko tegtal yoonu murit sëñ bi gën a leeral xam nga yaram bi suñ Mor Anta Sali ñibbee aljana diiru bi suñ Mor Anta Sali di dund Sëñ Tuubaa yëngalut dara lu du jàng ak jàngale ak yar nit ñi si xam-xam waaye bi suñ Mor Anta Sali génnee àddina ñibbi aljana suñ borom xamal ko ni ko na woote yoonu murit wi daf ne woon ku fi jàng doo nga indi woon mën ngaa dem wutu ko la ko yeggalee xam nga seexu taxalim booba moo fi amoon waaye seexu tarbiya nag Sëñ Tuubaa ko fi indi waaw mu ne képp koo xamante ni jàng kase moo la si indi woon am nga ndigalul wuti ko la ko yeggaleel waaye ku fi jàng ak liggéey andi mën ngaa toog ñu bari dañoo dem xam nga ñu fa desal nga xam ne dañu dënd Sëñ Tuubaa te fa siri woon koo ba la daloon mu di yaa jee si sëriñ Cheikh Fall Baye góor mu di yaa jee ñibbi sa kër Baye ngërëm nga doon ñaan am nga ko waaw mu xamut ku dul Sëñ Cheikh xamutul kenn ku dul Sëñ Cheikh Fall Baye góor mag ñi nga xamante ni moom dañ ne tànn Sëñ Tuubaa te mu du tàqalikoo moom ndax gis nañ leen gis ci moom ñooñee ñoo fa des mooma loolu booba Cheikh Ibrahima mi ngi toll si ñaar fukki fan ak juróom-ñaar xaata bant mi ngi dëppoo 1302 ginnaaw gàddaay gi dëppoo njeexam talu 1883 dëppoo bis ba ñaar fukki fan yi ko sëñ Cheikh na bis bii bu amuloon ñun dara lu mu jar bis bi jaroon ñuy sant Cheikh Rafal ba xëy faatu garaat bu fi waaye am maqaama muy waaye am si yoonu murit bis bi la ko may bis bi jar ñu sant Cheikh Rafal ba faatu luñ ci def rek fayu ñu muy sikuru laa jàng alxuraan jàng xasida salaatu ala nabi di sant Cheikh Ibrahima Fall lu ko si sant doy bis bi bu du woon ak moom dara doon jar ko fa dem sawar waaw loolu tax sëñ Moussa Ka ni wax nañu tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn di mos ci baatinam lu ci bis ba ñu taxe kon bis bi bu amutoon dina fekk sëriñ bi dem ba nu jëriñ ci moom xam nga Sëñ Tuubaa dañ la bu du woon ak alxuraan ak xadiis benn guddi lu ko fanaan jamono li Sëñ Musaa Ka naa bu du woon ak demam gi wolof nasaraan gi ñaan ñëpp dem niiraan billahi lazi laa ilaha illa huwa bu du woon ak ñaar fukki fan yi koor gi Cheikh Rafal jaayante ak Sëriñ Tuubaa dara doonu jàmm mënu nu ko liggéeyal yàlla képp koo nga xamante ni wax naa la ko jamono yee yaa ngi am lenn looy sikki sàkk Cheikh Rafal mu too wëlli Cheikh Ibra kuy wëlli yu xam nga ma wax la léegi ne la loolu mi ngi dëppoo ak ñaar fukki fan koor gi 1302 ginnaaw gàddaay gi di njeexam talu 1883 Cheikh Rafal jaayanteeg Sëñ Tuubaa suubu yoon wi yendoo liggéey fanaa nee roon gaa yi neloo ba naan xoret muy lii bis bi moo waral lii lépp di xew musta noppalu daf ne liggéeyu Sëñ Tuubaa ku si yabal sa doom toog bu dikkee di sa baay ku si yabal sa soxna toog bu dikkee di sa jëkkër ku si yabal sa jaam toog bu dikkee di sa boor di sa sang bi ñu gasaraay bi fii njaay dañu ku ñëwut ci liggéey bi war ngaa nekk sa kër di gasum leeñ ngir pënd bi di jógee ci liggéeyu Sëñ Bàmba bi jaxasoo pënd ba ngay gase sa kër ngir mu mën a bëtt dem fi bu Sëñ Bàmba bi dem
kon bis bii yoonu mu gépp a koy màggal ndax danoo xam ne dëgg-dëgg sabab bi te lii lu leer la ñun ban xàmmi ko ba léegi ñi ngi dégg ñaar fukki fani koor sëñ Moussa gën indi ko ñeent fani koor gii nga xamante ni sëñ Moussa koo indi dañuy xaaral ma wax la bis ba ngir mu gën a wóor ñeenti fan la ci weeru koor mais bis bi jëkkee ñëw si kër Sëñ Tuubaa Cheikh Rafal lamb tuul bi mu ñëw Sëñ Tuubaa lamb tuul joxoñu bi yàlla la topp ba si sëriñ bi wax naa léegi ne la nee na ko tànk bi yàlla laa topp ba fii te gisuma fu mu la génne sëy bi di liggéey Sëñ Tuubaa xam nga mu ne ku la rawloo ne si liggéey Sëñ Tuubaa la la rawee Sëriñ Saliou Mbacke ne liggéey Sëñ Tuubaa du si yërëm kenn fay ga la xam lii nii nga xam ne nag sëy bi da ko indi si yoon muy lu bees muy wuyoo Mbacke nuyu sëf sëriñ su jot bàyyi di sol mbaxana booy nuyu sëriñ bi ak bàyyi koo nuyoo loxoy neen ndax daana def sax bu nit ñëwee sol mbaxana wala mu taxaw nuyu sëriñ bi su jotul dana ñëw rek daal lay yëkkati bu demee ak yow ba xaw a sori tuuti ni la xuru sànni ni la ñàkk xam ba nga demee Sëñ Tuubaa wóolu Sëñ Daaru Asan Njaay ni ko waxal sa mbokk mu ñëw ni ko sëriñ bi sant na la gërëm na la man su ma ko mënee woon nii nga ko mën a defe ko nii nga ko defe moo tax lii nii gaa yi gëm fan yi damaa gis koo xam ne daf ne Baay Faal yi seen ñàkk julli gi ak seen ñàkk woor gi fan ban dalil lan am si alxuraan gaa yi bu nee alif lam mim ñu ne yàllaa xam lam te jublu waa kan la si leer ba xam mbirum Seex Rafal si la ko yàlla defe gi nga yàlla lim ñu wax ci alxuraan te xamuñu ko moo ëpp fuuf lim ñu wax ci alxuraan ñu xam yàlla ba muy wax ay nit la doon xam waxu ki dof bu ko defee yow boo taxawee ni ñàkk julli gi ñàkk woor gi ban dalil lan am si alxuraan Seex Rafal moo ne bu ma kenn tuumal donc néew ma kenn bu mu julli bu mu woor waaye man Fall de yàlla moo ni ma julli ak woor teggin nañ la ko boo ko defee duma la ko fay yaa koo àndal loolu moo ñu tënk waaye nit kay boo ma seexalee si sama seex laay sukkandiku ba seexal bay lii doo nga ñu dal de si sa Ibrahima Fall te dani liggéey gën jàng maadoo gën koor joxe gën julli lamb tuul si Ibrahima lamb tuul jàng na alxuraan ba tafsir wattu bind ba fi xam nga lu gën a yéeme nag tafsir ko biir ak biti la tafsir ko biir ak biti te gars yi biti bi rek lañuy tafsir waaye biir gi xamul dara ndax maanaam mu ci ne xaaral mu ci ne am na biir boo am beneen biir boo am beneen biir ba muy juróom-ñaari biir te moom dañu ko tafsir na ko biir ak biti te ku jàng benn aay ci kanam ma du ko waxaat ndax dina ko jàngal ba nga xam ne yow dégg ñu ci war am dégg ndax xam nga lu gën a yéeme mooy li nga leeral sànq ci Cheikh Rafal li mu indi ci sëriñ bi loo xamante ni fekk ko fi woon naam ci moom la ko ñëpp njëkk a gisee ci jamono ji ci xarnu bi ñu toll waaye lépp rek doxee ni saxaaba yi la woon ndax li mu tere woon nit ñi néegu sëñ bi nekkatul néegu ñëpp balaa cee kenn tàbbi sëñ bi lay woo bu kenn toogatee moom di waxtaan rek moom mel ni ko waxtaan ak sa morom alxuraan la alxuraan moo ni woon yéen ñi gëm laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi bu leen yëkkati di seen baat muy kawe baat yonent bi loolu moo tax gis nga murit yi bu ñu tawee kanamu sëñ bi dañuy wax ndànk lañ koy wax te alxuraan yi nag kuy def loolu di toog ci nit yàlla di wax ci kaw loolu amal ci lu baax loolu jëfal ci lu baax day tiriw ko mel ni ak wéñ mooy nag bi nekk foo jëlee ci yoon Fall dañuy yoon maa ngi ko jëlee ci alxuraan ñu ngi ko faral mën ci demal ci ahzab dan yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyutan nabi ilaa an yanzurna lakum ilaa ta'aamin ghayra naazirina ilayhi walakin idaa du'itum fadxulu ilayhi ba aaya bu jeex nee na foofu laa ko tibbee ndax ba alxuraan ne laa tadxulu buyutan nabi bu leen dugg ci néeg yonent bi mu ne kon suñu Bàmba néegam nekkatul néegu ñëpp wala mustaxnisiina li xadiisin bu leen di waxtaan leen teg moom mel ni ki waxtaan ak seen morom mu ne suñu Bàmba amatu jot waxtaan ak kenn
waaye mi war a xijaab bi ci alxuraan tax na ma xam ne kër Sëñ Bamba ay kees la woon ma rëdd kër Rasulullah ay kees la woon ma rëdd kër Sëñ Bamba def koy kees ber góor ñi ber jigéen ñi ber gone yi ndax nee na loolu at xaru li xule bi ku ma xule bi ne da alxuraan wax ndax nee na loolu mu leen berante gi mu leen berante mooy sellal xooli góor ñi sellal xooli jigéen ñi ndax góor yàlla lu mu gis ci safaan lu mu tuutut mu def tax ci xolam soxna lu mu def ci lu mu gis ci safaan lu mu tuutut mu def tax ci xolam kon Cheikh Rafal léppam rek yàlla kon ñu jox sëñ bi mu yàggalal ñu bu baax. jërëjëf sëñ Cheikh na lii moom ëppan naa ba ñaaw ndax Cheikh Rafal danoon adoom lu ma waaye waxal nga ubbi alxuraan fekk ko fa doon ma ko tuumaal kon li moom am na solo xam nga li alxuraan naa wal baladu tayyibun yaxrujul nabaatuhu bi izni rabbi di nga boo yoree sa jiw bu baax da ngay wut suuf su baax soo ko def boo ko defee mu jural la gàncax gu baax waaye boo yoree jiw bu baax te jëfoo ko si suuf su baax soo ko mën a dékku mënoo faa am gàncax gu baax kon ñu xam ni sëy ba nag du jaay li nga xam ne moo mat di leeral maam Seynabou Ndiaye mii nga xamante ni bu ñuy wax yenn saa dañ koy mel ni lu koy bëgg a def ku xamut dara fekk xam na dara ndax daana indil Sëriñ Tuubaa ay barkeeloo ak xew waaw nga xam ne bis mos naa indil soow sëriñ bi ne ko xam nga yomal xëyam ba nu fa demee kenn ku nekk duñ jaar siw tuur naa ana sëñ Cheikh naa ana Ismaïla déedéet bu dee ab sàcc si sàcc yi ana sàcc yi lañ lay wax bu dee da ngay wax lu juwam dëkk sa foofa la ni jaar bu dee da ngay def loo xamante ni defuwul sa foofa la ni jaar ngir ñu teggi naan ko bañ a wax lu bari mu ne soxna Seynabou Ndiaye buñ tuddee saw tur buñ la woowee nooy xamee ni lii yow la ñu woo soxna Seynabou Ndiaye commencé tuuri xew kon kooku yëg na li xew waaw waaye Sëñ Ibra ginnaaw bu mu xaatabante ak Sëñ Tuubaa li mu xaatabante ak moom du noppalu nag mooy nag dëgg xit na nag mu xam nga bu fekkatee loon ni dañuy jébbalu doomu man ba ma jébbaloo nga xam ne damaa dem jébbalu si sëñ Bassirou waaye ba ma jébbalu sëñ Bassirou ba léegi sëñ Bassirou xamut ci lu ma ne xamut luy sama yitte Cheikh Rafal nag bi mu jébbaloo si sëñ Tuubaa ba pare da ko boole nag pratique ko nag ba mu leer ñëpp li lii nag mooy sababu dëgg njëbbal gi ñu commencé di woo Mbàkke di nuyu sëñ Tuubaa di sujjóot du ko nuyu di raam fi mu toll day wax ni bu am dute ni sujjóotee wala mu jàng xasida ñu ni lu tax muy sujjóot ndax tëni bi mu yor waaye am na lu ko gën a for sëñ Sidi sëñ Abdu Lahat ko jur sëñ Abdu Lahat sëñ Tuubaa ko jur bu nuyu jiwoon sëñ Muntaxa day raam sëñ Daam Atta sëñ Ibrahima Mbàkke ko jur sëñ Ibrahima Mbàkke sëñ Tuubaa ko jur bu nuyu jiwoon sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa mi day raam kon yow boo raamul ñun lan lan wàññi ndax ñun xalaatunoo jàkkaarloog sunu sëriñ di ko nuyoo loxoy neen wala ñu di ko nuyoo di taxaw wala ñuy bañ a su jot ñun niwuñu foofu ak ndogu tàkk gun man di takk si jamono bëgg sëñ Tuubaa ko gën si ñun kon man xam ne si bëgg sëñ Tuubaa la ñu rawante bëgg sëñ Tuubaa si la ñu rawante mel mag dañ ko waxal ni ko loo dénk ndaw ñu ni bëgg sëñ Tuubaa mu dem ba ci digg daal ne ak mag ñi sax Cheikh Rafal ne woon na sëñ Tuubaa amul benn cër bu la jombal liggéeyal wax nañ ne da doon xeel ataay di ko jëfandikoo ci beneen loxo bi sëriñ bi fette si ko ne ko cër bi kenn du si saytoo ak xewal mun ko wallaay Mbàkke amul benn cër bu la jombal liggéeyal muy si juwoolam loxo sëñ Moussa Alima Gueye sëñ Tuubaa doo ko woolu doo aw fu ni ko Moussa bindal ma lii sëñ Moussa Alima Gueye dem bind ko ni ko sëñ Tuubaa binde ni ko sëñ Tuubaa bëgge mu ñëw indi ko sëñ Tuubaa Cheikh Rafal suuni ni ko Moussa muus nga di nan la nit di bind lu mu gisul sëñ Moussa Alima Gueye tontu ko ni ko yow doy nga waar nan la nit di nettalee lu mu fekkiwul
waaw xam Sëñ Tuubaa bu ko nit doon def kon Cheikh Ibra mooy xam Sëñ Tuubaa te nee na xam ma su lu toll ni sandax ak lam dara jógu yi ga sëñ Bamba li ma xam ci moom mu mel ni si ndax la mu dar ci guy ga fa mu toll rek la xam waa am na wax na ñaari wax ji gën a yéeme ndax nee na adim sëñ Bamba bu doon teena ma Ibra Faal rek xam ne rabu teen bi tudd kon tax na mu ko bëgg a xam daal waaye guy goo xamante ni nii ak si ndax da caa ne nekk si ndax bu ndaw dem bay mata nga xam ne si ndax la moom dem na ba weesu ba mat ba mëtti ma nekk si bu doon jànd si nga ne saamaan la neen si ndax boobee fu lëm ne ci guy ga xam na ko loolu lépp suñ ci wax na jërëjëf waaye du sa yëpp muy ginnaaw ba mu jébbaloo nag si sëriñ bi muy liggéeyal nag Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa bi demee si tukki bi nga xam ni am na si diir boo nga xamante si ni lim bu yàgg kenn xamul fu Sëñ Tuubaa yi Cheikh Ibra Fall mooy def ay recherche am di ko def ba tubaab bi wax ko du ko sa sëriñ baa ngi Gabon bi Sëñ Tuubaa tukkee nga xamante ni tukki bi moo gën a métti si yoon bi Sëñ Tuubaa 33 ans la nekk résidence surveillée te tubaab ku mu def si yow ñaari fan doo nga moom ëpp na si yow ba la bëggee rey Sëñ Tuubaa 33 ans mu nekk résidence surveillée nattu yi di gën di tar te sa nit ni sëñ Musaa Ka ne ni si néeg si jëmmal jumaa atti loon ko dugg si néeg ba lëndam noonu naan ko làmbal mu làmb daj ay rab ak gobar keroog mënut a kàbbar ngir tartar am na fa ñetti guddi lekkut naanu lu may si leeri boromam li yàlla jaral Sëñ Tuubaa kenn la ko jarul ndax yàlla jaral gum ko jaral moo tax na mu sànni ab deram ci géej gi julli ba pare lebaat ko duggaat ci biir sëñ Musaa Ka ni ko kàbbar sa tuusi delluwaat ca gaal ga gore la tee rey noonu ñu déggal gaal ga sëñ Ibra mos ta noppalu ginnaaw boo nga xamante ni tukki sëriñ bi am na mos ta noppalu ndax dem na sax ba koy wax naa ko jay nga ko ba tubaab bi jël ko waaw waaye yoon wi nag tuuma la baaxoo ndax fi ne am na luy li nga xamante ni ay xisa yu wér la si yoon wi kenn suñu ko nettali si yi ndax boo ko nettalee di nga lor di nga lore dafa am yoo xamante ni neexut a jàllale si média li sëñ Musaa Ka am na si mbir yoo xam ne làmmañ du ko laal am na si mbir yoo xam ne das koy misaal Cheikh Ibra noppalu mu dem Ndar bi mu nekkee Ndar ndax Cheikh Ibra milliardaire la woon ndax amoon na juróom fukki bitik Ndar am atelier boo xamante ni si leen di ñëw ay yére muy atelier tailleur recruter ñoo xamante ni ñoo ñëw ay pajaas di ko jaay nga xam ni ba biñ demee laaxan ko tubaab bi ni ko ñun dey suñ ko ne kenn mënatu leen a jàngaloo soxna yi kenn mënatu leen a nduggloo dem na woon ci marché ñu dem ñëw ndax am na loo xam ne dañ koy xaaj jox ko Cheikh Ibra xale yi tamit dañuy ñëw di toog si Cheikh Ibra muy waxtaan ak ñoom ndax Cheikh Ibra daa safoon xorom ñu dem laaxan ko tubaab bi ni moom da ay tool dong la bëgg daa koy nax siy tool daal nga yóbbu fii ñuy wax tey bopp jaara mu di fa bàyyi bi mu ko ne dama laa wutal ay tool yi yaatu yoo xam ne mën nga saa bay tool yi nag bopp jaara la tudd Seera Fall dañu ko maa la war a fay yow tubaab bii maa la war a fay ndax ku bëggut lu dul doomi jaar nga yóbbu ko tool yi tudd bopp jaara doomi jaara fay na ko yow maa la war a fay xool ni mu war maale woon turu Sëñ Tuubaa Seera Fall kenn mu toon ñi may jàkkaaru moom bind turu Sëñ Tuubaa suuf mu war maale Sëñ Tuubaa war maale ko noonu yéen di Seera Fall war maale woon Sëñ Tuubaa ku ko war maale sab sëriñ di nga am takk maqaam ndax ba Sëñ Aliou Touré naa baarakallaa Mbàkke doyal ndaw ñi mag ñu doyal noonu waaye sëñ bi fay na ko sëñ fay na ko xam nga suñu Cheikh Fall Baye Góor dafa wax ne dafa wax suñu jege da ko maxtaar mu gafar mun ko nit bu suma jaaxal waaye gis naa ci Cheikh rek
benn mag mu ma jaaxal ndax nee na mag mu ne wax suñ matarlu nee na dafa daan gemb solo bolok soo ñëw toog ci Cheikh Ibra nee na si Cheikh Fall nee na kooku laa xam ni moo mos a jaaxal ci àdduna ndax nee na kat moom danaa def waxtu bu jot rek day ngemb bu ngemb bu ñëpp daal di ñëw taxaw sol mbubbam cëppoo mbubbam noonu di sol caay di sol tubé ñu Cheikh Ibra toog nee ba am bi si Cheikh Ibra ne ko waaw Matar yow looy dox di ngemb nii rek ne ma ko Fall dama bëgg ku fi dikk defe ne sa morom nga ma dëpp ci bërëb moom boole ci nag ku ma borom xam-xam bu mu jàkkaarloo nga def sëriñ day tàlla ñaa loxo ñu la jaay naa la baax daañu la jaay naa la baax daani bu ñu waxtaanee ci baax bi egg ci sin te waxuma la loo xamul ma xaatu ci Cheikh Rafa kon ni mu def Sëriñ Tuubaa rek noonu la ko sëriñ bi fayee ay nitam kenn xamul luñ doon xam ne mu kallaf muy ngemb solo bolok ngir bëgg a bëre ngir ko jàpp ne Cheikh Rafa sa morom la mu bëre ak yow bu wàcc yëmbu ca borom xam-xam boo gis ñu naw sa xam-xam mu tàllal la ñaar xam ne la jaay naa la baax booy teg mu ne bu waxtaanee ci baax ba egg ci siin te waxuma la loo xamul ma xàcc ci Cheikh Rafa kon Cheikh rek la kenn xamul lu mu doon. waaw sëñ Cheikh Cheikh rek kenn xamul lu mu te noonu lañ ko umpulee it nag muy wéy xam nga Cheikh Ibra dara du fay àddina yi séntu si woon lu toll ci ngóoru kaw te Cheikh Ibra lépp yomal xeam la sëñ Njaga def ni Cheikh Ibra neen bu sëñ Tuubaa noonu ku si nekkal li nga mën def ko dama naan bàyyi faale nan teggee nii dem àjjana te duñ jaar si dee Serapha lu ko toomul Cheikh Ibra bi mu jógee Ndar dem si toolam yooyu wàccut ba nit ñëwee Ndar wàccul ba nit ñëwee Cees wàccut Cees nag Cheikh Ibra sax fa biir ndax nee na ne Cees gi fi laay fale góor fi laay fulee góor sëñ ma saaka ne la dalee Ndar ba Dakar jàpp ginnaaw yoonu saxaar mbër bu fi rëy ba naar a kaar Cheikh Ibra ngay laaj pexe Kajoor ñaata mbëri fi nekkan kenn seenu si Cheikh Ibra mu ñëw Cees Cheikh Ibra di fa seexali nit ba seexalum tànn que ñi nga xamante ni ñi ngi woon féete woon fii koo si téye mat na waliyu sëg suñ moo janjar ku ko raw amul nga xam ne ci Serapha lu ne feeñ Cees si moom waaye ñi nga xamante ne danoo nekkan buur bu bew Serapha def si ñoom ak taalibe yaa yóbbu mbaaxaan sa xafoor yaa tax xool ba dootut fuur yaa tax mu sànni yetu buur jël yetu ngëm yaa tax ba Abdoulaye xaar taxu si buntu di fa xaar torox lu bay ma ci naqaar te ñii ñëpp matal nañ liñ doon ngir li leen doon li leen seen maam bàyyi woon matal nañ ko ndax bu leen neexoon toog sa seesu buur waaye Serapha dévié loolu ba yóbbu leen si yoonu yàlla nga xam ne keroog ba mu jàppee si loxol mbaaxaan ba yaa yóbbu mbaaxaan sa xafoor bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ñaari baat la wax ak moom Firawna ngonam nga mbaaxaan yëggu fa yàggan Muusa sëñ Tuubaa mbaa yàlla ko tudd ko Abdul Xafoor waaw loolu moo taxoon si Moussa Fana ko te mbootum xalimaaraw te boo si Moussa te way dee ya nga dekkal te woon na sa te kooku tudd sa loolu ci bu si jàng loolu bi te jàng ko xam nga sëñ Cheikh na xam nga li sëñ Moussa ko wax sëñ Tuubaa moo gën a yéeme maqaamaak wilaayaak mbootu xol ku leen am sël boo ku di yow sëñ Tuubaa ataaya kafeek taalaale bawol xamuñu ko woon Daqaaroo xorom lan daa baxal door xëy Tuubaa kamaate julee tooki mbooti tay foor sagraw kakola ko tetex tila foor baay ñoo ngi jégalu ñëpp di ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp tey di leen jégalu sëñ Cheikh na
liggéeyal sëy ba faatu dem sawara moo ma gën a liggéeyal keneen ba faatu dem àjjana man yomal xëyam bu ma yàlla ne sa waajaangee sëy ba deselatuma dara faneen fu ma yóbbu bëgg na ndax man Cheikh Rafal laay xëy man Cheikh Rafal ma def nii ma mel man ñëw ma sama mel morom barki alxuraanu karim ngir man Cheikh Rafal ma dund doo gis ko la ne Ismaïla maa ko defal lii déedéet man sama mbir ci Serigne Bassirou Fall alxuraan laa ko wéet kon keneen ku man di doon la nga yor jërëjëf man maa ngi si Cheikh Rafal ba dee yomal xëyaam nag bu ma Cheikh Rafal ne saa sawara mooy sa place sant naa ko sa gërëm naa ko sa ndax li ma war na defal na ma ko man fi ne rus na maa ñaan Cheikh Rafal defal ma nangam wax dëgg yàlla rus naa ko ndax li sëñ Moussa Ka naan maa ngi lay maye yaa ngi may may maa ngi lay mooy mbooloo mi ndax kii mos ngeen a gis ku ni mel looloo ma ci dal man dama koy mooy mu may kon nag su ma goree delloo ko jukkal waaye lépp loo nga xamante ni yàlla mi ngi koy séddale doo ngay seerafaale yàlla bu leen ci kenn ëpp ñi ngi jégalu ñëpp di ziare ñëpp di wax nag lépp loo xamante ni lu fi jub la ci mbaaxu suñ borom la waaye lu fi dëngi ñu koy jégalu ñu xam ne mata dig doomu aadama ndax yàlla doo nga mat bu ñëpp matan kenn duñu fàttali waaye nag mbirum seerafaal mi noonu ku ko attaqué sab moom àddina lay sàggi ko nga dem yomal xiyam suñ borom boole la ak malaaka yi ñu tàllal sa digg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf jërëjëf sëñ Ismaïla waxtaan yi neex na lool ak Sëñ Tuubaa waaye ñëpp bëgg nañ sant nañ bu baax a baax a baax waaye ñu ngi amaan mbégte bu baax di siyaar mbokki taale bi nekk ci teewlu yi ak suñ mbaytaan mi nekk ci technique bi ak suñ xarit di ñaan rek fi ñu bëgg a yegg ci ñaari daara yi nga xamante ni mooy Taalif TV ak Sirrul Masoul TV yaa ngi leen ci sëriñ bi teg loxo bu baax a baax sant nañ bu baax sëñ Ismaïla waxtaan wi neex na lool am na solo mooy mel ni li duf ci naaj bi xajandawul ci cin bi waaye nag bu ñuy def lu togg génn dugalaale na bu yàggee lépp xaj kon xajandawu ci kon sëñ Mbàkke sant nañ bu baax a baax ci yëkkati yu am solo yi xasida yi lépp neex na wax dëgg yàlla moom fi ñu doon waxtaane Cheikh Rafal moom gis nañ ni daanaka mën na ni li nga yor bu doon butéel la li xeeñ ci saañ bi rek moo ngoon woon fii tey ndax wax dëgg yàlla lu bare ndër nga ko te génn gu kon nag loolu ñu ngi ñaan rek suñu borom defal ñu kàttan ak yeneen jotaay yoo xamante ni dañ ko àndee mbokki taaliba yëpp ak sët bi di Sirrul Masoul TV ak Taalif TV ñu fas yéene ko wéyal ci Maam Cheikh Ibrahima Fall te ñaan tey doxal ngànte bu baax a baax borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo ngi teewlu ak magi taaliba yi dund ak Cheikh Rafal ak dund ak magi Cheikh Ibrahima yi ak magi taaliba yi di Cheikh sëriñ bi magi Cheikh sëriñ bi di leen doxal ngànte bu baax a baax lépp loo xam ne juum nañ ko ñu xam ni matadik doomu aadama la ak ay ndaw yoo xamante ni dinooy jéem rek di jéem di xecc sëriñ bi waaye du xam du mën te du dara wax dëgg yàlla li sëriñ bi ne wax li cheikh yi wa cheikh jaaka cheikh suma cheikh yi yàlla ñu tàbbal ci biir njëggal googee kon nag ñu jox sëriñ Mbàkke xasaayit mu tëjal ñu jotaay bi ci xasida yi barke Cheikh Rafal. waaw jërëjëf kon sëñ bi dañuy profité foofu rek sant mbokki taalibe yi teewlu émission bi ak soppe yi nga xamante ni dañuy bége di siyaar baax Sëñ Mouride Diop moom di ko ñaanal ndaxte danoo bëgg rek ngir Sëñ Tuubaa fépp fu mu dégg ñuy yëngu mën nañ ne lu mu jàppoon da koy bàyyi ñëw teewlu kon su ko defee dañuy wax ay bayit rek daal di bàyyi foofu ba beneen wasari sirin wasari xalxim simu majne wasadi sumyalaw wasari sirin wasari xalxim simu majne wasadi sumyalaw inni ja'altuka fi daarayni yaa saatir iza asinan fakun jaahilaa falaa takilni ilaa nafsi bal takun mujibani
سماء أدعوك يا الله وجل لساني وقلبي ذاكريك معك